samiil alim ñu tàmbali wala a'uuzu billahi samiil alim min ash-shaytaani r-rajiim bismillahi r-rahmaani r-rahiim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibaadihi alladina stafa waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di yëkkati sunu kàddu ci turu mbooloo mi nga xam ne mooy almadrasa alxadimiya di mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ Moustapha Diop Koki liggéey bi nga xam ne moom lañu doon amal mbooloo mi nag ci niñ ko mën a xamle mbooloo la moo xam ne dañoo jóg ngir ànd ak sëñ Moustapha liggéey bu sell bi nga xam ne moom lay liggéeyal sëñ Touba ñu mën koo ànd ngir bu ëllëgee ñu bokk am ngërëmal sëñ Touba mbooloo mi ay soppe ak i ñi nga xam ni ay bokk lan ak i jegeñaale ak i xarit ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir mbooloo mi ndax daanaka kenn ku nekk yëgoowutoog sa morom bi ñuy daje ci sëñ Moustapha ngir pas-pas bi ak xam-xam bi ak dogu gi ak i takku gi loolu tax na kenn ku nekk façon na ànd ak moom liggéey bi te yëgoowoog sa morom bi ñu demee nag ba gis ni lii waras na koo jëmmal waras na koo taxawal ci la ñu jëmmal mbooloo mi nga xam ne lenn la ci kàddu yi nga xam ne doon na ko wax léegi muy mbooloo moo xam ne dañuy juddu nekk mbooloom xam-xam mbooloom pas-pas ànd ak moom liggéey bi jiital ko ci sunu kanam ndax mooy li nga xam ne mooy sunu munassiqul am daanaka mooy sunu coordinateur général mooy sunu jëwri nit ci liggéey bi mbooloo la moo xam ne lii yitteem ni ma ko waxee léegi mooy xam-xam bi ndonol mag ñi ci tasawuf bu mu réer rawatina ndonol Serigne Touba ci ay wax ci ay bind ci ay jëf loolu ana nañ lañ koy jëmmale ndax démbkat ba yëf yi jaxasoo moo juróon li nga xam ne moom mooy école yi xew ci tasawuf yëpp al madrasa al baghdadiya al madrasa al basriya yeneen madaris yi judd yëpp li ko juddulu mooy jafe-jafe yi feeñ ndax jafe-jafe kat naam dëgg la lu métti la waaye nag dana juddulu xam-xam dana juddulu am-am dana juddulu mën-mën kon lu mel noonu nii moo tax al madrasa al xadimiya juddu ngir sàmmaat li nga xam ne mooy turaas bi te mooy ndono li mbooloo mi nag bëgg naa jëmale ab yëngoom ci mool ay téere yoo xam ne mooy téereb sëriñ bi téere yi sëriñ bi ginnaaw bañ ko gëstoo ba leerlu ko ba wéral ko ci askanale giñ ko askanale ci moom soog ko génne ba tasaare ko ci àdduna bi yëpp mbokk yi xam ngeen ni bibliothèque yi gën a mag ci àdduna bi mbindum sëñ Tuubaa teewagu fa loolu mbooloo mi moom teg na ci tànkam ngir dox ci ngir mën a teggi défi boobu la ca topp itam mooy bëgg nañoo amal gëstu yu mag a mag yu am solo bokk na ci rek benn bii nga xam ne sëñ Moustapha inauguré na ko te muy lu ubbeeku mbooloo mi fas yéene liggéey ci lu nu mel ak yeneen gëstu ci xam-xam ci fànn yu yaatoo yaatu bokk na ci liggéey bi tam bëgg nañoo taxawal li nga xamante ni ay organe de presse la yëngu bu baax a baax ci ni ko mbokk yi defee am benn présence ndax ku nekk xam na ni li ñuy wax média am na doole amaay doole goo xam ne daanaka ni ko àdduna bi joxe gëdd ak ni mu mën a influencer ak liggéey bi ñu ci mën a liggéey loolu te des na bu baax a baax nag ci murit gi
naam dëgg la ñi fi nekk ñi ngi liggéey waaye wax dëgg suñ ko sañee wax xam ni dëgg-dëgg message bi nag des na te li ko desal mooy lu ci bari dafay nekk yoo xam ni dafay war a politigu yoon wi waaw politigu yoon wi ci ñenn ñi ci ñàkk xam lañ koy def ñenn ñi ay intérêt mooy lalu yu ci bari yoo xam ni jafe-jafe lay jur kon loolu gàllankoor la ci yëf yi loolu